قلوب علام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين. حل الكتاب المستبين مع جميع نعمه. bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu dellu siwaat ci seen yóbbalu bis bi niñ leen ko baaxoo di defal ci bis bu nekk ci waxtu bi. ki leen koy defal di seen mbokk Abdul Ahad Diop sëriñ daara. mbokk yi tey la gaawu mooy samedi tombeeg fukki fan ak juróom-ñett ci weeru tamxarit ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dëppook juróomi fan ci weeru tubaab ci mois de août atum 2023. mbokki tey di gaawu fukki fan ak juróom-ñett rafet na tey lim bi fatul bis bi rafet na. gaawu bi tey liñ ci gën a taamu koo ci def mooy ku ci watu. liñ ciy tere ak wattandiku mooy ku ci sangu mbaa ku ci fóot du tere ak araamal waaye tere ak wattandiku la. tey jii itam di fukki fan ak juróom-ñett des na ci wattandiku fas ab sëy wala àggale ko ci du tere ak araamal waaye tere ak wattandiku la. bu dee suba ak jàmm mbokk yi mu ngi war a dajeeg fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit war a tombeek dibéer muy dimanche. suba di dibéer fukki fan ak juróom-ñeent moom itam bokkul ci lim yi fàtt kon bis bi rafet na lim bi fattul waaye dimanche ji itam am na luñ ci tere ak wattandiku suba ak jàmm luñ ciy wattandiku suba ak jàmm mooy ku ci watu mbaa ku ci tàggoo tukki du tere ak araamal moom itam waaye tere ak wattandiku la. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. balaa noo ñëw ci yóbbal bi rek ñu fàttali mbokk yi ni ñu ko daan defee rek sunu garab yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey muy garab yoo xam ne day faj ndoxum siti moo xam góor la wala jigéen mag wala ndaw. ndoxum siti bi moo xam daa def ay góom wala dafa def ay picc wala day xesen wala day metti say tànk lu mu ci mën a doon rek mu mel ni am nañu garabam. waaye ku amee tànk yi metti mbaa ndiglu yi metti tam mu mel ni saafaram am na fi incha allah. waaye góor gu néew doole ci wàllu sëy bëgg a yokk kattanam ci wàllu sëy it mu mel ni am nañu ay garabam. ku amee umurit tam moo xam buy génn la wala bu ne ci biir bi génn deret wala bi nga xam ne daf lay seere bu mu ci mën a doon rek mu mel ni am nañu garabam mu incha allah. ko ci xam dafa amee estomac itam mu mel ni garabam am na fi incha allah. ku bëgg a xool lu say mbirit mën nga ñëw woo ci 77 244 75 67 wala 76 648 32 64. ku nekk Dakar nag te soxla ci garab yi mën ngaa jokkoo ak Cheikh Diop mi ngi massa waranka numéro 78 la 283 32 21. bu dee ñu nekk Kayar Bada Diop moo yore garab yi Kayar numéro 76 la 679 60 98. bu dee Ndar Makumba Diagne moo yore garab yi foofa numéro 77 888 26 80. kon ñii mooy ñi nga xam ne ñoo yore garab yi ci gox goxaan yi. mbokk yi ñëw ci seen yóbbalu bis bi. yóbbal bi leen ci waxtaane tey mooy ku gént ci ay nelaw nekk àjjana dugg biir àjjana. loolu day mbokk yi gént ku baax la gént dugg àjjana mu mel ni incha allah loolu dana am incha allahu taala ci yow. bu dee da ngaa gént itam di lekk ci meññetu àjjana loolu ay xéewal la yu rëy rëy yoo xam ne itam war naa ñëw ci yow incha allah loolu ay xéewal la. boo génte itam nekk biir àjjana sañ sa yére yu rafet loola yaakaar la sutura la àdduna ak àllaaxira loola lu baax la. kon ku gént loolu rek na nga seet aw ñam bu gën a neex rek nga saraxe ko incha allah. waaw ak naan nga gën a neex rek nga saraxe ko incha allah te xam ne loola moom yaakaar la joo xam ne sutura la joo xam ne àdduna ak àllaaxira. kon loola gént gu baax la muy gént dugg àjjana wala ngay lekk ci ñamu àjjana wala nga sañ si nekk ci biir àjjana incha allah. ku ko gént rek incha allah suñu borom mën na la koo defal. mbokki kon loolu la ñu indi woon ci yóbbal bi tey ñu teg sunu baaraam foofu ba suba ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullah. بالهدى والكرم